bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. bismillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci chaîne bi di Fàttali suñu diine TV nga xam ne diine mooy suñu yitte ñu dikkaat ak yéen rek ci naafila ak bis bi tey di ñetteelu guddi ci weeru koor Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na ku ca julli juróom benn rakka ñaar sëlmal ba muy ñetti yoon sëriñ bi nee na nga jàng ca rakka bu ca nekk fatiha benn yoon teg ca inna anzalnaahu ñeenti yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allah dana mel ni ku goreel junni jaam waaye itam da nga mel ni ku jox ndogu junni ñu woor kenn ku woor rek nga dogal ko tiyaaba ji ci nekk kenn xamu ko waaye nee na da nga mel ni ku jox ndog junni nit ñoo xam ne dañoo wooroon waaye itam mel nga ni ku woddu junni nit ñu rafle waaye itam mel nga ni koo xam ne da ngaa leel junni nit ñu xiif waaye itam dees na ko te bindal tiyaaba ju toll ni jaamu yàlla yëpp seeni jaamu yàlla waaye itam dees na ko ca defal lu ñuy defal jaamu yàlla yi gën a baax ak ñi nga xam ne dañoo dee ci xare waaye itam deesu ko fitnaal ci bàmmeel te itam deesu ko mbugal kon loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon ñetteelu guddi gi naafila gi juróom benn rakka la comme nañ ko waxee ak ngëneel li nga xam ne am na ci yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp te nanguñu suñu jaamu yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.